bismillah. waaw mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di leen balu ak di leen balaax domaine bi nga xam ne ci la ñu dugg nag mooy diggante Mboro waa Mboro ak Serigne Alassane Salam man Bara Seck maa toog fii dëkk ci dëkk bi juddu 1948 1er janvier 1948 laa juddu kon boog yàlla boo demee ba am juróom-ñaar fukki at ak juróom-benn at war ngaa passé fu ñuy waxee lul dëgg. waaw yàlla dafa dogal Alassane Salam moom ñu bari dañu koy dégg jariñu ji ñu bari dégg ka ko dégg jariñu ji man mi nag maa gis wala fi lañ ne maa gis dina bakkan lay laaj te góor gi Alassane Salam 1974 71 72 73 74 laa waaxo ba tase moom fii ab yor 1974 fii ci quartier Samba Laobé Ndiaye ci buntu jàkka ji mu ni ma asalaamaaleykum ma ne ko maaleykum salaam mu ni ma sama doom fii nga dëkk ma ne ko waaw mu ma ndax xam nga ku ñuy wax Jamoo Ka ma ni tekk mu ni ma ca mu dëkk ci boori ndox mi Jamoo Ka te mu dëkk ci biir ca boori ndox mi ci boori géej gi man ko wax nga dëgg de jamoo moomu de man nga dëkk fa li ci ginnaaw centre ca wëta yàlla dogal kere ba mu gaañoo sans papa moo war aw fasam waaye ba mu ñëw moo indaale darub dëj ba sax sans papa ko indaale mun ma kooku dem na àjjana waaw ndax boo wax bu dee war wërum réew da ngaa war a wax loo xam mu ni ma jamoo de dem na àjjana texe na ma ko mu ni ma xam nga ku ñu wax diw ci Mboro ci biir Mboro xam nga ku ñu wax diwa wax carrément tur wa ba mu jeex man ko bu baax a baax a baax man man nañ ko wàcc jëndal kilo guro saraxel ko ci wàccel ko kamil ndax fi mu ne sonn na lool waaw góor gi Alassane Salam moo ma ko wax kii dama ni texe na ki ci des itam mu ni ma yàlla dogal na lu ñu gaaw ne bokk wax ay bokkam ñu gaaw jënd kilo guro saraxel ko ca wàccel ko ab kamil ndax sonn na lool fi mu nekk waaw ba ñu noppee moom a tàllal la loxo ma ñaanal man ko yaay kan man maay Alassane Salam waaye bu ñu fi yàlla bàyyee ba ngoonee ku ma soxla maa ngi kër Badara Cissé directeur agriculture bii loolu da xam naa ko ci góor gi Alassane Salam am na benn bis sax as ngóor dégg ko man ko waaw ana ku la wax ne xam naa góor gi mu ne ma Baye Bara bul ma ndax digoon dem rek dimbali ma woon ma bàmmeel ba ba ñu demee ba nga xam ne fan ok ku ñu wax Demba Mbuub bii mu waxan Demba Mbuub mi nga xam ne moom la góor gu waxan ni dem na àjjana texe na ndax fi mu nekk képp ko nga xam ne dëkk nga Mboro ku ko siyaari ginnaaw takkusaan loo bëgg loo ñaan yàlla dina ko def góor gi Alassane Salam Demba Mbuub moomee Njaase Mbuuboy baayam ana Astu Gise di yaayam Njaase Mbuub baayam nag moo Anta Jama Mbuub mi jur sama yaay ñoo bokk ndey ak baay kon bokk sama yaay doomi di jaay sama yaay la waaw Demba Mbuub la tudd léegi dëkk ci Mboro ji waaye góor gi Alassane Salam da noonu képp ku ko siyaare ginnaaw takkusaan loo fa ñaan yàlla dina la ko may waaye nag Demba Mbuub ma ànd ak as ngóor moo ma fekk sama kër ñoo Baye Bara dama bëgg loo jàppan nga bàyyi ko ginnaaw takkusaan nga dimbali ma ba ma gis bàmmeelu góor gi Demba Mbuub ma ne ko doxoon dem ñu daal di ànd ba nga xam ne fi ñu toll dem ba Demba Mbuub mi ngi wàcc bi liggéey 1972 dégg nga waaye fa ñu ko defan xool naa ko waaye lu war a mat 8 mètres carrés daal yoo nga xam ni leer na ma ne moom ma nga fa moom waaye mënu maa dem ba ni ko bàmmeel banque waaye ndax bokk naa ci rob ba ginnaaw tisbaar la ñu ko doon rob waaye 8 mètres carrés yi nga xam moom la à peu près nii man na maa wax ni Demba nga tëdd foofee man ko kon sukkal jublu penku jiital parcelle bi ñaan ndax mi ngi ci biir parcelle bi loolu da laa xam naa ko ci Alassane Salam xam naa ko ci te góor gi Alassane Salam moo ma wax loolu moo wax ni Jamoo Ka texe na moo wax itam Demba Mbuub ku ko siyaare ginnaaw takkusaan loo ñaan yàlla dina la ko may ci réew mépp laay waxee nag waaw wasalaam Bara Seck laa tudd dëkk fii ci Mboro juddu 1948 muy 16 ans ci ren man sama lépp Mboro la waaw
macha allah.